xaalu li yarkan ay waay nee nañ ma jàng waay fu ñu la wax nga jëm Ahmadou Bamba muy li abwaabi salaatini nee nañ bu ma ci demee dinaa ci jëlee richesse yu bëri taxus jawahis a ton yi kulla ma xiini. allahu akbar. sëñ Tuubaa loo leen tontu. mu ni fa xultu ma ni leen xasbiya rabbi yàlla doy na ma. Saliou Samb xam na ni yàlla doy na ko waaye est-ce que doyloo na ko 100% mooy wax ji. xasbiya rabbi yàlla doy na ma waaye nag waktafaytu bihi mooy wax ji. ñun ñii ñëpp xam nañ ni yàlla doy nañu. ñun ñii man ak yéen ak ñi may gis ñëpp xam nañ ni yàlla doy nañu waaye est-ce que ñëpp doyloo nañ yàlla. wa qultu xasbiya rabbi lam ca teg moo am solo mooy waktafaytu bihi te man Ahmadou Bamba mii ngeen di gis ci fanweeri at ba juróom-ñaar fukki at ak juróom yi ma fiy nekk ngeen may noppee gis diine ak xam-xam rek laay gërëm lu waaye du ma gërëm lu leen walastu radiya gayra al ilmi wa diini wala tuaddu wala hasasi wa maliki li annahu jalla yumini wa yudini walastu arju duma yaakaar mukk wala aqsa te duma ragal siwa maliki yi léegi nga gis ku naan sama président sama buur Sëñ Tuubaa nee na benn laa ci am moo tax mu utiliser maliki yi Sëñ Tuubaa nee na man buur bi ma ci xam mooy bi lal asamaan si ak suuf si buur boobu laa xam yàllay Seydina Muhammad daal moom laa xam ci buur Sëñ Tuubaa nee na walastu arju wala aqsa siwa maliki yi kooku daal mooy sama buur man du ma ragal du ma yaakaar ku dul moom li annahu nag jalla aji màgg la yoon yi nii moo may riisal wayul jindi te moo may musal daal di joxar bi buur yi ñu ko wax ni kaay jégal leen ndax nga riis mu ne ane obo bidu'a wali liman ajazu ala li anfusihim ajza masakini ane ufawwidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajizal masakini buuri àdduna yi ngeen ma bëgg a yóbbu nan lay jële samay mbir man Ahmadou Bamba di ko wekk ci buuri àdduna yi nga xamante si nii dañoo lottu ci seen mbiri bopp ni miskin lotte ci mbiri boppam aw kayfa yab'athuni hubbu tamila diwani man duruhum rawdu sayadini aw kayfa yub'athuni nan la may yónnee nan la may yabale xubbul xotaani bëgg poñetum àdduna ni ila jiwaari man buruhum rawdu sayatini ci ëtt ñi nga xam ni buuri àdduna yi nga xam ni seen ëtt yi mooy jardin seytaane mu dëddu lépp dëgmal yàlla rek mu wat àdduna lépp dëgmal yàlla l'islam jaral ko amul benn sew-sew bu borom Tuubaa ni bàyyi ci l'islam sew-sew laa la wax bu ñu mën a pardonné bu mu mën a doon taxul Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi l'islam Sëñ Tuubaa mësta bàyyi benn sew-sew jamono xataalewu ko nasaraan si waruñu ko mbooloom boppam topp ko mu ne ci mbégte sëñ bi mbégte ak jalti nasaraan yi ak metti yi la Sëñ Tuubaa yemale woon ci war a jëf diine Sëñ Tuubaa bu waree jëf diine day mel ni ndaw lu am fukki at ak juróom ci sawar yusalli bi taslimin alayhi bi alihi wa ashabihi baqin bihi fustu bi tay yusalli